ki nga xam ne mooy malakul mawt saa bu demee ba jël ruuxu benn doomu aadama benn doomu jaamu yàlla ba daal di koy yéegal si suñu borom subhanahu wa taala yàlla daf koy laaj na ko ginnaaw bi nga jëlee ruu gi waa këram ay parents ay mbokkam naka lañ def la moo nekk seen réaction bu fekkee ni dañoo santoon yàlla paa bi ak mère bi bu fekkee dañoo santoon yàlla daal di delloo mbir mi yëpp si yàlla daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nekkuñ foofu di xalangu ak di béréngu ak di wax ndeysaan bay caalit boobaa yàlla dafay wax malaaka yi ne leen ginnaaw sama jaam yi natt bu ma leen teg ne dañ maa mujj di ma sant tabaxal leen ma si aljanna baytul hamd kër bu ñuy tuddee baytul hamd néegu sant yàlla ba wala kërub sant yàlla ba kon mbokk mi képp koo xam ne amatina doom yàlla dogal yàlla daal di koy jël jamono ba muy nekk ndaw muñal rek te daal di delloo lépp say mbir yëpp si yàlla te xam ne boo ko defee yàlla wax na malaaka ñi tabaxal la benn kër boo xam ne ñu koy tuddee kërub cant ga saa boo deewee di nga ko fekk si foofu incha allah ngir muñ bi nga xam ne moom nga muñoon te da wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun donte sax ñàkk doom nekk na lu métti loo xam ne ndeysaan boo amul gëm yàlla bu baax boobaa di nga caali gars yi aimé leen vidéo yi partagé ko ñëpp mën si jëriñu jaa ngeen jëf si beneen vidéo incha allah